yow yalla la yoni waw yonent nga waw yonent wallahi ginaaw muhammad sallallahu alayhi wasallam imamul mahdi day ñew yow la waw yow ya imam mahdi man na imamul mahdi ana sa fi lan mo koy firndel yalla sunu borom jox na ma alquran jox na ma bant yalla mo jox bant bi waw du law baye ko yatt dedet non la mako non la ñewé ci man xol bant bi bant baangi ni dafa wacc ci asman directement bant bi non la bima nekké xalé la mako jox li law ba yattuko dama na bima nekké xalé bu ndaw imam Moussa Sow li law beko ñom ahmed sow ñi ne fi ci cerf volant yatt yi yow da ñoo bëggu tour le ndem ni yalla yalla wacc astaghfirullah ti do ñu yor ti do ñu imam al mahdi al mahdi 75 dengen ni wax ki do man ko waxal la saat akam do fi dugal mom sayyid mohammed al samiy 97 jox ko salatul fatih muy dox ak mom 2016 leer gi tak 2017 muy fegg kourous ci gaay 2018 muy jaxle 2019 mu dem ci arafa tallal ay loxo taw ma di wel ba arab ya jax 2022 mu jamal yépp 2075 mu seedelo yépp kontaan tii dugg ñu yor tii turu imam al mahdi al mahdi 75 dengen ni wax yow yalla la yoni waw yonent nga waw yonent wallahi ginaaw muhammad sallallahu alaihi wasallam imamul mahdi day ñew yow la waw yow ya imam mahdi man na imamul mahdi ana sa fi lan mo koy firndel yalla sunu borom jox na ma alquran jox na ma bant yalla mo jox bant bi waw du law baye ko yatt dedet non la mako non la ñewé ci man xol bant bi bant baangi ni dafa wacc ci asman directement bant bi non la bima nekké xalé la mako jox li law ba yattuko dama na bima nekké xalé bu ndaw imam Moussa Sow li law beko ñom ahmed sow ñi ne fi ci cerf volant yatti yow da ñoo bëggu tour le ndem ni yalla wacc astaghfirullah